tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax si topp ñu ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ñu leen ko waxee toujours fekkee gan nga ci chaîne bi pour fàtte abonné bës cloche de notification bi. aimé vidéo bi drame bu metti bi nga xam ne nag am na nit ki démb fële sa Sacré-Cœur 3 mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne nag daal dafay am benn waay boo xam ne ay agresseur ñoo ko daal di tar ba daal di jël li nga xam ne nag moo di bakkanam ndax xaalis boo xam ne nag yoroon na ko ba daal di récupérer nag li nga xam ne moo di téléphone am mu nekk ay mbir yu doy waar yi nga xam ne nag jamono bii moo ngi am si sunu réew bi Sénégal mu nekk mbir yu yéeme ndax nag pression bi jamono bi daal dina fi bari loolu ginnaaw loolu nag fële sa Ziguinchor dëkk premier ministre bi di Ousmane Sonko ak agression tamit daal dina fay am université Assane Seck bi nga xam ne nag moo fa daal di nekk si wetam benn waay boo xam ne nee nañ nag ay agresseur ñoo ko daal di agressé ba daal di récupérer li nga xam ne nag moo di 2 millions si compte Wave mu nekk nag doy waar gannaaw ba nga xamee ne nag doon na lànk bañ te ne nag duñu scanner li nga xam ne nag moo di Wave si la nag gars yi daal di jël li nga xam ne nag moo di téléphone am fexe ba scanner boobu récupérer 2 millions yi nga xam ne nag moo fa daal di nekkoon ba pare nag daal di koy faat mu nekk nag mbir moo xam ne daal dina yéeme lool doy waar ginnaaw bi nga xamee ne nag drame bi am na fële sa Sacré-Cœur 3 leneen daal dinay amaat fële sa Ziguinchor mu nekk nag ay mbir yoo xam ne tegaloo na lool di ay ñawteef yoo xam ne nag ñi nga xam ne ñoo di ay agresseurs ñu ngi koy def